sétan len sen série musiba alxames bu jot ak dimanche fi ci yadaki tv motax waxuma mais yow fi aliman ni suba ba jant bi sox xam nga ko bu baax est ce ya may deg yow da nga insolente man duma sa moromu bayla deng li ma wax morom bay kay man xawma nan mo deme fayna ko joytu lacc bu sonu mais boy duma nango wax dara man dal mère bi don na wax ko boy dafa am ay rap don musuma ko xam mais sûrement non dulo mak na musuko def boy musul ñew rek dem ba pare nga kay wo luma gëna nit nga kay wo téléphone bi sunu du jël lool doyna war mom dubi kañ la disparaître depuis matinal bi ma dama won na ñew fi puisque copain nga omis dina la am lu mi wax ak yow fallon mel len dara xewul comprendre ngeen ok boy tog len aju len boy ali hein tassé salam alaykoum kan moko veul maalim sa c'est la police Bakri Ndiaye, vous êtes en état d'arrestation. Ni, mom mi la, bu ñu la bayé fi rek. Yo xam nga ni yow li ni dina. Yow. Sétan len sen série musiba alxames bu jot ak dimanche fi ci Yadaki TV.